wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala cher na mu benn bur bu war a jaamu bu dul moom noo ngi bal ak ñëpp te di leen bal ak te ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp bokk yi suñu xutba tey mooy abdullahi wa qadimi rasulillah xutba bi nag boo na gisee ñu andi ko mooy fan yii yéen a ngi dégg ay coow ñenn ci ndaw yoon wi ñoo xam ne benn dañ leen a jàngalut wala buñ leen jàngaleet lañ leen jàngal jëfewuñ ko wala muy ñoo xam ne danoo bokk ci yoon wi ba noppi murtad wala ñuy ñoo xam ne danoo teggi ak ndawal mooy ku ñun yarut ba gis ngeen a Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafisahullah wa raa li mu wax barki démb ndaw ñooñu nag ñoo nekk ci internet bi ak seeni dajee naan Serigne Touba yàlla la Serigne Touba yàlla la Serigne Touba yàlla la buñ ci jubloo yàlla mi nga xam ne moo sàkk jëmmi Serigne Touba ja loolu shirk la bokkaale la boo xam ne ñu ngi bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala ba tax na gis ngeen bi weer yi bi ni séntu weer yi bi yaakaar naa ci samedi boobu wala ci ajjuma boobu ñu def ab fuul ci dëkk bu sell bii am ñu ko jiite ñuy wër ak a dox naan Sëñ Tuubaa mooy yàllay jaam ji wala si mooy yàlla ji image yooyu di daw boroom xam-xam yu bari nag kenn ku ci nekk wax ci sa gis-gis ak sa xalaat ayima yu bari def ci seen commentaire ngir leeral ñi nga xam ne ñooy dégg loolu te xamuñu nu mu demee bokk yi ñu xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul diiru bi mu ganee jamono musta bëgg lenn wala muy jeex ci lenn lu dul yàlla akub yonenteem takkoog jaamu ko nag guddi ak bëccëg ak topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy roye ci moom ak taqwa mooy ragal yàlla di roye ci moom ak sàmm di roye ci moom ak maadute doonoon jëmm joo xam ne ku dëddu woon àdduna la ku toroxlu woon la waaye ku saxoon ci dëgg la ca daan gindi nit ñi ngir ñu jaar ci dëgg ñi nga xam ne dañ leen a topp mooy ñi ni tudd ay cheikh wala ñi ni seexal seen maam sëriñ bi irsaad la leen daan defal te irsaad yi leen daan defal yépp génnut alal kitaabi wa sunna ak xamal leen suñu borom subhanahu wa taala ak teg leen ci yoon waaye mu bokkoon ci melokaanu sëriñ boobu mu Cheikhul Xadim mooy jàng ak jàngale ak yare ndaw ñi bu dee mag ñi ñu tarbiya leen waaye nag bu dee ñi nga xam ne dañoo ñëw ñu leen tudd ay cheikh ngir wut yàlla mu tarqiya leen ngir ñu am borom bi subhanahu wa taala borom xam-xam yi daan ñëw di bàkku seen xam-xam ndax nit ki mën naa am xam-xam te xam-xam ba du sell xam-xam su fekkee ne dafa àndut ak ay teggin àndut nam war a mel xam-xam ba sellut fa kasratul adab fa kasratul ilmi bi gayri adab jaalibatun ila al aza wa taab ñooñee bu dikkee tëskiya la ñuy defal ci seen xam-xam boobu sëriñ boobu nag di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bokk yi musta jàq musta tiit musta jàmbat daraam lu dul borom bi subhanahu wa taala lastu aqaf durra xalqin baadama fa wattu amri ila rabbi sama ginnaaw bi ma jëlee sama bopp wéeru ko ci suñu borom ragaluma benn loru mbindeef la doon wax kon musta jàmbat wala muy wéeru ci kenn wala muy ragal kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala lim gënoon a bëgg nag ci ak dundam muy identifié bi ñu koy identifié xam ne kii mooy Cheikhul Xadim mooy abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadima man summaatuhu muhammadu kon loolu bokk na ci lim gën a bëgg tur bu nga xam ne moom la gën a bëgg inni uqatibu nasara turra fi ardihim li malikihi mutarra tayaqanu bi anni lillahi abdun dégg nga abdun wa xadimu rasulullah leneen lu waaye waxal sëñ Tuubaa
wala nga wutal ko weneen tur wudul Abdullahi wa Xaadimu Rasul tooñ nga sëñ Tuubaa te loolu la Cheikh Mountakha wax ne ñi nga xam ne ñoo ngi naan sëñ Tuubaa yàlla la ci misaal ñi nga wax sëñ Tuubaa yàlla la ñu ni leen tuddee doomi seex si tooñ nañ sëñ Tuubaa waaye tooñ nañ mbooloom sëñ Tuubaa bi naka la tooñi sëñ Tuubaa mooy waxal sosol nañ sëñ Tuubaa loo xam ne bu ñëwoon jamono moom dañ leen ko tere ndax ku ne Maam Mor Anta Sali mooy sa waajur wu góor soxna Jaara mooy sa waajur wu jigéen ba nopp ñu naan la yaay yàllay jaam ñi loola xam ngeen ne du dëgg xanaa jànguñu alquran qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad moonte am na ci histoire ñu ne sëñ Tuubaa loolu la signé woon biro ba ca Ndar ndax kon bu fekkoon ne moom mooy yàlla buy signé di wéetal yàlla dana bind lu ne leneen lu dul loolu sëñ Tuubaa du yàlla bokk yi sëñ Tuubaa du yàlla yàlla mooy yàlla yàllaa di yàlla kenn du yàlla ndaw du yàlla mag du yàlla yàllaa di yàlla la sëñ Bay Jaxate waxoon kon taalibe yi nekk ci biir yoon wi ñii ñu leen tudde ay doomi seex ñii di former ay kuréel ngir bëgg siiw wala ngir bëgg encaisser dara wala ngir bëgg ñu leen gëm wala ñu bëgg ñu leen jox nan seeti leneen lu ñuy wax ak a jëf te bàyyi fi sëñ Tuubaa mii ñuy sëñ Tuubaawu di ko mbubboo di wax ci sëñ Tuubaa lu jaaduwul loolu it bokk yi wala war naa leer léegi nag li xew jamono mooy phénomène yi xew jamono dafa bari kenn ku ci nekk yaa ngi woote nun la gëmee kenn ku ci nekk yaa ngi lijjantee noo amee xaalis kenn ku ci nekk yaa ngi woote foo ne tëll ñu ne diwa ngi bokk yi bëggu tur wala bëggu daraja bu mu taxit nga waxal nit loo xam ne moom doonu ko bokk ci yoon wi nag ba noppi di waxal sëriñ bi loo xam ne doonu ko yaa ngi tumal sëñ bi te li yàq yoon wi li yàq yoonu Cheikh Ibra nee na Cheikh Ibra Fall nee na woon ba mag ñi dajee ne sëñ Tuubaa de làq na yoon wi mu ne ma nopp la man li yàq yoon wi ci yoon wi lay juddoo Cheikh Ibra nee na woon li yàq yoon wi ci yoon wi lay juddoo lépp lu yàqu kër ca biir kër ga la juddoo li yàq yoon wi ci ay wax ak ci ay jëf ci biir yoon wi lay juddoowaat ñoon yoon wi ci boppam ñoo koy defaat ñoo koy waxaat ñoon yoon ci boppam ñoo koy wax ñoo koy defaat kon loolu lu matam mooy tëddiku la te nag ñi nga xam ne ñooy askanale sëriñ bi ci loolu ñu leen tudde ay doomi seex wala ay sëti seex wala ay taalibe yu bëgg a siiw war nañoo war a xoolaat seen bépp am na ci ñoo xam ne bokk yi mbindum sëriñ bi la ñuy safaane gis naa ci koo xam ne tazawudu zigaar nga xam ne sëñ Tuubaa tawhiid la ci jàngale imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiq wa huwa qadimun ma lahu bidaya wa du baqaayin ma lahu nihaya wa du xilaafati lil bariyati maa wa du qina bi nafsi lii jamaa googu mu ne dégg moom mu ne lii jamaa googu sëñ Tuubaa boppam la wax yàlla la moom mooy yàlla moo tax mu ne lii jamaa maa ci dégg koo xam ne loolu la wax moom bu loolu la ko tekkee ma ne ko wa du xilaafi lil bariyati maa dong laa lay dikkal loo koy ndax sëñ Tuubaa dafa bokk ci bariya yi ci mbinde fi yàlla sàkk nga ne sëñ Tuubaa kon lii jamaa moom la boppam la ci jublu kon moom mooy yàlla subhanallah wa bihamdihi am ci ñoo xam ne ëppal dem nan ba naan sëñ Tuubaa moo sàkk yàlla bokki dégg leen la sëñ Tuubaa moo sàkk yàlla yooyu yëpp mi ngi am te ci yoon wi la am nag liñ doon bañ nag salfis yii juddu tey jii di xas yoonu murid di ci wax ci yoonu murid wi lu ñaaw wax yu mel nii la ñuy amee occasion di xas sunu sëriñ si di wax sunu sëriñ si lu ñaaw salafis yii nga xam ne maanaam gëmuñu tariqa gëmuñu mag ñi gëmuñu kan ci occasion yii ci la ñuy jaar di xas sunu sëriñ si ci bu boobaa ñun ñi bokk ci yoon ñoo leen ko bay pourquoi kon duñ jéem a xoolaat na leen damay wax ne Sëñ Mountakha jërëjëf waxam ji am na solo waaye gars yi dañ leen a war a bàcc yoon yi ba ci duma génnee la affaire bi am problème bàccal ginnaaw kenn mënu cee génn kenn waaye nag bàccal amoon na ci nañ leen di bàccal xamal ne leen nii di nii ñi nga xam ne dañoo dugg ci ay këri kilifa seeni kilifa nekk fa sëriñ bi dafa war a woo seeni kilifa wax ak ñoom ngir xamal leen ne lii ñuy wax ci yoon yi bokku ci yoon yi gaa yi nag boo déggee ñooy boo waxee ñu ne sëñ diw daana ko wax ak sëñ ndàngam daana ko wax loolu sëñ diw ak sëñ ndàngam ak ndàngam wax ko taxul sëñ bi doon yàlla Maam Mor Anta Sali mooy waajuram Sayyidatu Jaara Buso mooy waajuram wu jigéen yàlla nag amul ndey amul baay yàlla amul ndey amul baay te lépp suñu borom subhanahu wa taala moo ko bind bokk yi moo war a sëriñ bi ci boppam li ko gën a neex
li ko gën a neex mooy abdullahi wa qadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam isman ci tur wa xaqiqatan ak ci xaqiqa wa xawlan wa amalan loolu moo gën a neex sëñ Tuubaa radiallahu taala anhu moo waral saa su ne muy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu def ko abdullahi wa qadima rasul daawtu rabbi wa duaai yujib kawni abdallahi qadim alhabib ñaan naa sama borom subhanahu wa taala te li ma ko ñaan may na ma ko mooy lan naa nekk man Ahmadou Bamba doon abdullahi di xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam daa di waxaan ne nang ma seeral wa zalliyal yawma bi kawni abdaka yow suñ borom nang ma seeral ne man sab jaam dong lay doon bi kawni abdaka xadimuhu inda jamii jundika kon kooku mi ngi identifié boppam saa su ne bokk yi sëriñ bi ci boppam musta bëgg àdduna musta soxla àdduna li ci biir àdduna yitte woowu ko woon boromam donc subhanahu wa taala moo ko yitte woon lu ne àdduna dikkal na ko fu ne àdduna nit jëw na fa waaye taxul loolee mu jublu ko bu dee alala bu dee lu mu mën a doon boromam képp moo ko yitteeloon gis ngeen bi Maam Mor Anta Sali nelawee ban bëggee mu jàng ci buur yi xaalu li yarkan li abwaabi salatin tahus jawaahisa tuqni kulla mahin lu mu leen wax fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadi xayra ilmi wa diin yàlla képp doy la ma ca doy la daal te lu dul l'islam gërëmuma lool walastu axsha wala arju siwa maliki nag ragalu ma dara yaakaaruma kenn ku dul sa borom li annahu jalla yugnini wa yunjini foofu la sëñ Tuubaa nekkoon kon abdan xadiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam amul benn sharaf bu gën a màgg ci moom muy abdullahi wa qadimu rasul ñi fi jiitu woon di ay sahaaba wala salaf yu baax yi ñoom ñëpp daanañ ngéejoo doon abdullahi wa qadimu rasul moo tax mu ne woon suñu borom wajjih li allahuma fawqa ma urid fi lbarri walbahri wa jannim li al marid nag mooy faccee féetéeral daa mel ne nag yoon wi nag da ci am ñoo xam ne doona féetéeru te li ci gën a doy waar da nga leen di wax seen i bokk jug di leen kaasal gis naa ci koo xam ne nga xam ne ci doomi Cees la bokk nga xam ne daanaka moom ci ñi jiite mbooloo ci la bokk ay bokkam jug di ko kaasal ginnaaw bi sëñ Mountakha waxee wax ji naan fu baax la bokk fu sell nit mën naa bokk fu baax bokk fa bu sell bokk nangam ak nangam waaye teew mu taxul mu mel naw ñooña mel taxul mu mel na mel la taqul asli wa fasli abada innama asul fata ma qad xasal qad yasudu almari bi gayri abdin wa bi usni sabab irgamu zagal la borom ishaarul arwa waxoon saa baay nii la mel saa maam nii la mel man fii la bokk nangam naam mais daa tax nga mel na ni sa baay wala sa maam wala sa nangam da ngay jéem a jaar ci yoon wa rek kon loo bokk ci yoon wii di yoonu murid bokk yi da ngaa war a am noo war a mel ak noo war a comporté woo sëñ Tuubaa bi ñu demee Ndar bi ñu ko laajee bi ma ussi sa tariqatal muridiyya ci lan nga fondé yoon wi dana ussu tariq al imaanu bi tawhid wal islam bil fiqh wal islam bi tasawuf loolu mooy baas liimaan mooy gëm yàlla gu ànd ak wéetal ko l'islam gu ànd jàng diine fonke ak la mel tasawuf mooy lan mooy rafetal gu ànd ak xam tasawuf loolu mooy yooyu bas fondamental yoonu murid leneen lu ci waay indi yaa ko indi sa bopp bu sëñ Tuubaa nag ñëwoon doon jamonom ñu bari dana sopp seen toogaay ñu bari dana sopp na ñuy waxe ñu bari dana sopp dañuy doxee yoon wi ay dóorkat dañ cee bari ñoo xam ne li ñuy wax dara gëmuñu ko ci alal dong lañ gëm la alal képp lañ ci gëm lañ ci wut di wax la ca gën a garaaw mooy ay ndaw la ñuy daje la ñu jàngul xamuñu dara ñu naan seen yurgee seen bopp gi ñoo ñëwal bëtiku tey ji fu ñu toog boo waxee dara ñu ne nangam te nag booy danoo sax ci biir yoon wi ñu ne kii ibaadu la wala ki ab salafiste la te ñun ñëpp na bokk yoon wi te kenn ku ci nekk boo ca gisee lu ci lëndëm lu ci bokkul da nga koy wax ndaw ñi yeewu leen ca jubluwaat ca xam ndaw ñi ci yoon wi yeewu leen te xam kan mooy sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa du yàlla sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa du yàlla de te moom it tuddewul boppam yàlla amul fenn te mboolem kuy wéetal yàlla moo la gën a wéetal yàlla moom sëñ Tuubaa mboolem kuy wéetal yàlla moo la gën a wéetal yàlla mboolem kuy jàngale tawhid moo la dàq la jàngale tawhid téeréem yëpp yi muy jàngale boo ci demee balaa téere baa jeex da nga ci fekk bayit yu jàngale tawhid wéetal yàlla ba noppi yow nga ne moom nga yaakaar ba noppi naan sëñ Tuubaa yàlla la loolu nan koy may tëddiku bokk yi
ak ubudiyam moo waral muy ñaanoon yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala hatta akuna xayra abdin wa xadim lakka ladayka saxtira bil ya karim loolu ceel dem ba am alfatul mubin dim doon ñaan borom bi subhanahu wa taala fa saawu habli alfatta fi lquyur abdan qadiman laka fi duyuri ya rabbi jud lii bi xayri birrin abdan qadiman maakisan fi lbarri foo dégg rek abdoulay wax yeneen bayitam yi nga ñuy dégg ci lan lay wax wa innani abdun li rabbi wa xadim jaamu yàlla laa buy jaamu borom bi di liggéeyal ñool màkk sallallahu alayhi wa sallam daa di waxaat ci beneen bayit bu am solo sammaytani qatan bi abdika alqadim yow yàlla yaa ma tudde ci lu dog abdullahi wa qadimu rasul sammaytani la qatan bi abdika alqadim yaa man yaqudu li busharata tadum daa di waxaat na jaaltani abdal ilahi wa qadim yaa ma def may abdullahi di xadimu rasul kon kooki ku ko yàlla wërsëgale nga bokk ci luy tilimal yoon ak lu koy takkal war nañu koo moytandiku léegi-léegi nga dégg baatu kennal sëñ Tuubaa d'accord naa ci kaw yi côté bu fekkee ne la ñuy kennal sëñ Tuubaa mooy ñi sëñ Tuubaa seexal defar seen i maam defar seen lépp jóg nag ngir bëgg a jël seen maam yeeg seen loolu ñaam bëgg koo tacc ko sëñ Tuubaa bu boobaa jóg xamal ne le sëñ Tuubaa kenn la ci yéen bu boobaa loolay kennal sëñ Tuubaa kennal sëñ Tuubaa ci mbindeef yi bu boobaa loolu kennal sëñ Tuubaa te ñu ngi koy gis ci yoon wi nag léegi la nga gis boo xam ne day yëkkati maamam ba nga xam ne da ngay def jàpp ne maamam moo gën a kawe dara sëñ Tuubaa te maamam joojee mu yëkkati ba jàpp ne moo gën a kawe sëñ Tuubaa ko may moom gannaaw yàlla ci moom la rootalee les maam te yaa ngi koy gis ci yoon wi am na ñoo xam tey ji daanaka du tudd mukk sëriñ bi seen maam rek seen jëfi maam nangam ak nangam fàtte nan ka seen maam doon liggéey ba tax la ñu am la ñu am ñu bari wala bu lay am na ci ñoo xam ne sax ci doomi seex si la ñu bokk boo leen ñu yoo ko waxtaan kati baaram lañ lay jox di fokk ko xaddam ci koog muqarti koog naan nangam ak nangam ak nangam ci sëñ bi maanaam ki togg gi ba mu ñor sëñ Blaat nee na woon fa mu doon ñaane mbir mi kenn ko fa maamam nekkoon na wal naan amin ku dul moom amul sëñ Blaat waxoon na ko kon nan delloo njukkal sëriñ bi bokk yi nan delloo njukkal sëñ Tuubaa te bañ ñun ñuy wax ñun ñi bokk ci yoon wi lu ñuy xeeba yoon wi te nag lii bu dëkkul salafiste yii di engagé yoon wi di wax lu leen neex dañuy gën a am ay jam-jam kon nan delloo si waat suñu xel te delloo si waat njukkal sëñ Tuubaa te xam ne sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa waaye nag du yàlla sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa yàlla nag may na ko loo xam ne may gu yaatu la ñëpp ci xaj yàlla ak mayam kenn xamu nu mu toll li nga suñu borom dafa bari na mbindeef fi mu ko defalul ñëpp a ko war a nangu loolu buñ ko nanguloo ba loolu ba noppi nag ñu wëbatiku liggéeyal ko ca bañ koo wax ne yaay yàlla waaye nag ñoo ne ko yaay xaadimu rasul bi xidmatil libnil abdillahi jaaliba ma nuxta wa daaka ma nuxta min almihani fa kullu man qassahu lbaari bi xidmati fala yulaqi siwa albusra walam yahuni wa man takum bi rasulillahi nusratu in talqaw lusi fi ajamiyatali kon bi xidma la jàllamee yaa na yàlla dafa dégg ak topp rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab وكن معيسا لنا من شر حاسد مع شر الفم وشر عين يا الله وشر السحر وشر القلق الانسي مع الجن والسواد يا الله اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وارنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب وما ذلك على الله بعزيز يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين امين